ñooñu kenn du ñëw ñooñu. ah man kay sama portable dana ñëw moom. Papa Malaw waaw. daan dégg na waxu la sama yóbbante. yóbbante. waaw da nga ko yóbbante woon ci waxuma dara de. tey naka jekk nga toog di wax sa wax ju bari ji laa xam ni yëgoo sama yóbbante. waaw yow kii la muy néewee que res drogue omelette nii. ah yow moom tey yaa ngi bill di ak sa. macha allah macha allah. Manumbe. lu xew ah dégg nga waxuma dara. Sadia. Sadia men. Sadia Morone moo jaar fa mu daan jaarati. ci Sadia. ren xam nga lu ma defal. waaw enveloppe bu 300 000 la ma jox. ni ma korité ko. wuy Sadia ñëw na. wuy Sadia ñëw na. Manumbe indi na ko. Sadia jofati na ko. Manumbe indi na ko. voilà léegi nag Sadia jox na ma 300 000. waaw fi ne nii moom dëgg fa nag yàlla daw naa dawa bay bëgg a dee na caterpillar barki démb laa jóge ci Mamadou Diallo maa nga raaba ji ba service des mines ma ñëw jox la enveloppe bi ne la nan ci def lañ ci def nga xottee ko fi ne nii la nga xottee ko toog ah léegi nag moom fu mu xottee nag fi ne li ci def nag xaw ma fu mu koy jëlee man Mamadou Diallo lam la jox dafa ne la boo demee neen soxna si jënd ay yére waaw ma jënd ci yére ah de ak ndugg mi la waxoon de déglu ma waaw ndugg mi métteegul waaw Sadia yónneegul te Sadia xam nga ne à tout moment mën nañoo fëgg imbécile boobu wayu peut-être xam nga Sadia dafa réew fan yi ñu ma nag juste pour nga corriger ko parce que dama xaw a jàpp xam naa su ma sama loxo bu féexee naa la dolli xaalis. ma ne ko doy na. borom Angleterre la ne ah. Suisse la ne. Suisse. ba xaas ba tullee. léegi nag yow comme sama père nga. waaw te daanaka fii moom fi laa defee lépp. ah waaw wax dëgg yàlla. ma yëkkati enveloppe 300 000 jox ko taan dégg ah ni ko tegal ma ko ci loxo Papa Malaw bu ci dërëm jóge. waaw ana dégg moom dégg néew dégg kaay. lu xewati waay yow dégg yow dégg teel ngaa xotti di dégg waa du enveloppe bi la. waaye yéen seen toogaay bi daa jekk sax damay fiir nag damay fiir dégg nii nga def nii damay fiir de. ah dama bëgg kontaan de damay fiir. looy fiir di wuyu ma xam nga ñoom Pataas Mbaye si. maa dàq ci koor ñëw. fooy dàq ci koor Malick ma tàngaay wi. ma jaa ko de caaro rek nan naa gis. moom Malick ma caaro ya gaar ba tàng jër ngay dem. wa kii ni leen koy bàyyi. waaye yow bal kii mu dem indi waa jàmm korité mu naan dàq. ko kii naa dof ma ne mu ne ma léegi mu ngi wax naan ma xaw ma xaalis bi ko Sadia jox non yóbbante woon na ma si yow. yow de léegi naa la ko yëgal bul jeexal xaalis bi. tey damaa risque kii moo tax ma koy sañ ay doomi Malick Coumba ji waaye doomi Malick Coumba ji. kontaan la waay bañ a kontaan. gis nga ma numbe mi damaa bëgg ñu ñaanal ko yàlla lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko amiin ñaanal Sadia tamit. Sadia ñi ngi koy ñaanal waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin mën numbe xaalis bu bari la ma jox 300 000 moom la ko jox mu jox ma ko. yéen a ko moom waaye léegi ngay jënd ko dëgg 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 ñu nam na ko ngay taal bax la woy yuuxu la woy kay moom kenn waxatu ko moom macha allah fi mu ne nii ren moom léppay baax waaw léppay baax daanu sedd wallaay macha allah dinañ def bu mu baax waaw dafa yow kay commencé nga gis nga ni ma commencé nii ay waa ji leen dinaa la ko yëgal gis nga ren jii waaw ku ne boppam la taw ren jii waay kaay dëgg yaa may dog loo waay. bay ambiance waay dog loo waay. damaa kontaan koor gi nga mën damaa kontaan te Sadia ko waral ak Sidi. non c'est pas possible normal c'est honteux. sa déedéet dafa réew xam nga warul xaar sama coup de fil. lu tax Sadia xamante koo xamante ni dégg nga maam mën na mën mii kenn demul mu des nag waaw. yow fii nga nekk Sadia nekk ba Suisse. waaw heure yi duñu benn. mu def fulaak fayda. waaw. at mu jot ma waaleykum ba ay waay ay waay xool ñun dañoo wóor man tey wóor ma bakke yàlla ne yow jikko ne yan dina lay tagg naan maaleykum ba dafa yaru xam nga dafa calme mais saa nga jékki-jékki rek mel ni ku ñu pigir damaa xamul sax lu damaa toog rek namu leen wànq lu muy dox noonu namu leen ñoo raw bakke yàlla yéen a ngi toog ñu ngi sant wér ngeen de wéetuñu de nii nii baax suñu waaj kay ñu ngi sant yàlla korte gi kay korte gi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax ok Papa mu laa soxla woon fu waxtaan xam nga mu numbee sa doom la Papa Malaw yaa ko jox fu mu indi ko yaa dégg mu numbee mu commencé ñëw ko tey chaque jour day liggéey yenn saa yi si chantier yi ñu di ko fay ay juri 3000 francs kan mu numbee bu ñu
di ko jox maalaw waaw ba ki démb ku naan Sadia xaw ma Sadia waaw envoyé ma numbe 300 000 francs waaw Caterpillar mu envoyé ma numbe ma yaakaar ma numbe day am xel sax ne ma bu amee na jox papam ma numbe jël abi jox ko maalaw ak attante ngeen ña ngay boogarewu nag Sadia envoyé 300 000 300 000 mu numbe dama kaa yedd bi ma numbe sa papa sa nawle la dama dafa ko dimbali sa papa sama papa bi maa ko dimbali mu numbe ne maa la kumba sama papa bëgguma ko maalaw laay dimbali ma koy sàmm alaar la mu ne bëgguma ma sama bëggul sama xol bi jër tak tuuti moom betti ko sax sama xol bi jër tak lu tax béjoo ko bëgguma violation de domicile moo tax laa doon bañ maaleykum dégg nag ma ngay bajantu maaleykum xel mi ñëw na dégg ma ngay bajant naan day jënd 300 waaw neen day jënd ci ne ak lan ak ganaar ak lan pompiteer sama 300 000 man waaw sama xaalis yi jëndee loolu waaye day yomb day yomb mooy nekk dof bi nit la de kii gën ma numbi kii dof bi nekk nit maaleykum mi gën ma numbi kii nekk yaram wee dof waaye xelam mii xelu nit la yor waaye li nga wóor na xam nga musuma xam Sadia ma wax Sadia ngeen xam Sadia kii ko wax sa dara bi ngay dugg waxtaane léegi bi ngay dugg léegi ko Caterpillar mi di tudd 300 000 xam nga dégg lu ma gën a metti sax man dégg ma ne ko boo def ginaar dina ko mariner mu taat mu naan ci mu taat sama xol bi vinaigre mu vinaigre ndax xaalis bi dégg moomu ko maalaw moomul xaalis bi waaw ma ne sama xaalis waaw ma ne déglu ma jërëjëf yaa ngi wax lii léegi xam nga nooy def demal ba ci kanam damay waxtaan ak Potas dégg nga waaw boo yeexee paa bi na ko taal waaw bilaay waaw mun na koo taal sax demal rek yow demal rek mun na koo taal maaleykum de yow teg nga sa bët xaalis bi yow xam naa ne yow da nga xaw gàtt wërsëg na loolu sa problème moo tax sa maal ëpp la wërsëg dëgg la kay jërëjëf xam nga boo tuutee takk jago ci pataat di wut wàññeeku waaw kii woo dama jërëjëf waaw kay da sa jabar ji wax ko xeesalam bi maasé wul dara waaw boo ko gee sama xam day teey waaw baax na waaw benn problème maaleykum mi nit nit laa kay lan la waaw baax na jërëjëf maaleykum mi nit la yow kii la indil nga wax mu yóbbu la jógal lan la nga waxante fii léegi ci Sadia lañ nekkoon ak li manqué ci biir kër gi di dégg nga la mu yónnee dégg naa ko 300 000 la ko kan moo yar ma numbe maa ko yar ma numbe li nekk ci moom ku ko ci def maa ko ci def ak yow mii ma numbe kan moo tax mu baax yow mii yaa tax mu baax kan moo tax mu nekk nit yow mii yaa tax mu nekk nit ndax yaay sang yaay fóot yaay paase yaay diw yaay tocc mi yaay defar kon leer na nañ xam nga nag lu ma bëgg waaw 300 000 laa bëgg nga jóg ñaaj ba kër maalaw andi ko ci sama digg loxo bi dangaa yow jég bu ñu lu munu maaral waaw na moo dara ñum xooloo leen ñum dégg lan la ma pëlee dara boo daaw gooru daaw boo toogee du toog boo taxawee du jug taxaw wóor na la nañ may ma tuuti waaw ma mën dégg nga mën maalaw bu baax 300 000 yi laa soxla léegi duma mën yaa xam nag noo koy lijjanti balaa ñoo not bi ak noo koy mbi fa foore waaye dafa fekk si du yow 300 000 nga soxla donc xaalis bi sax xaalis la yaa ko moom te boo demee envoyé boo demee waaw bul tudd Malicoumba déedéet ndax boo ko tuddee ñu ni ko problème waaye sax bu ko génnee ma fat ko waaw 300 000 nañu bala maa ndogu léegi dama fekk si maa ngi ñëw léegi mu fekk si la fii ma toog bala maa fen dinañ léegi mu fekk si la bilaa ñi dina xam ne bàkk nañ jaar bilaa ñi dina xam ne bàkk nañ jaar maalaw gaje ga kon waxam ju rëy ji mu doon wax di dëw naan ma numbe bu mu ñëw sama kër bu mu nàngam ndekete xale bi daal day dem di manœuvre di ko jox journée la 3000 francs Sadia mi nga xam ne dafa baax nga gis borom xolu jamaa bi nga xam ne boolewul dara ak wax yónnee 300 000 pour sama kër gi ñu jël ko ay waaye man xale may dëkk waaye